Waaw, assalaamaaleykum camarade, maa ngi leen di nuyu baax yéen ñëpp, di leen bégee, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm. Ma ñëw rapidement ci benn vidéo bu gàtt rek indi ci ay leeral ci benn compolo bu yéeme boo xam ni l'état sénégalais day firndeel que ni mi ngi ko nekk en compolo avec les illuminati, les francs-maçons, les sionistes. Bill Gates mi nga xamante ni si tey jël na benn machine boo xam ne yàgg naa ko dénoncé, ça fait des années def naa ci ay audio, ay live di ko wax, di ko dénoncé. Dugal ko biir Sénégal, nekk en complot avec l'état sénégalais, te population sénégalaise yëguñu, xamuñu, tinuñu. Réew moo xam ni jàpp naa ni 95% musulmans suñ koy waxit, 5% yi am nañu diine, te ñoom ñëpp seen i diine sell ak set da cee njëkk. Kon tey su fekkente ni si l'état sénégalais comploté na ak Bill Gates, Bill Gates jël machine bi nga xamante ni si mi ngi ko tuddee pourboireux, di ñu gëmloo que ni su nit ñi demee cabinet day jël fos, ndoxu fos yi, ndoxu douce yi, comme ni ma leen ko yàgg di waxe, di ko jël di ko transformer eau usée yi, di ko def ndox, di ko filtre muy weexaat tàll, scientifiquement muy lu mën a ne, mu koy jël di ko sol ci ay bouteille, di ko jël di leen ko jox ngeen koy naan. Ñu jàpp nag que ni Bill Gates su fekkente ni si dafa jóg ngir bëgg a dimbali Sénégal, ngir pénurie d'eau bi nga xamante ni si l'irresponsable, l'incapable Macky Sall mi dirigé le pays actuel mënu ko assumé, mënul jox askan wi ndox mu ñu naan. Bill Gates dafa war a dem defar, créer ay usine, créer ay forage biir Sénégal, dex gaa nga fa ne yàmmalang wu ndox mu set, mu sell jox ko askan wi ñu di ko naan. Mais du dem jël alal ju kenn xamul nu mu toll, jox ko jabaru Macky Sall Marème Faye Sall, mu dugg ci banlieue yi, gas ay douche, tabaxal ko waa banlieue bi nga xam ne xamuñu li xew. Wax naa ba sonn, yuuxu ba sonn di leen ko yëgal, ni leen douche yooyu ñu leen créer, branchement yi, fos yi, seen cabinet yi, seen wanak yi, seen laabu yi, seen sangut yi, seen sebet yi, ndox yi yëpp dañuy ñëw jël ko yóbbu ko ci benn usine, mu koy transformer di ko defaat ndox, di leen ko jox ngeen di ko naan. Ñuy jël seytaane iblis mujjug jamono bi ñu toll akiru zaman, muy le satan dajjal jiite ce monde avec ses sionistes, ñu jël ko fas yéene leen ko jox ngeen di ko naan. Ñuy dugal iblis ci seen yaram bi, ci seen dereet yi, di leen féewaleeg seen borom, di leen xiirtal ci njëfug seytaane, njëfug iblis. Looloy le nouvel plan ordre mondial des illuminati bi Macky Sall bokk. Képp kuy dox ci àdduna bi xam nga ni fondation Bill Gates li ko tax a jug lenn kesal mooy nu muy def ba réduire la planète au dessus de 500 millions habitants, maintenir leen, bañ ba taux de croissance bi yokk. Sénégal, Niger, Kenya moo doon seen problème. Kenya pare nañ ci, tas na ko, Bill Gates yàq na ko, ñetti xale yoo jël ñaar ñi rendre na leen stérile, kenn ki rek a mën a am doom. Bill Gates pare na foofu, jël na programme boobu, indi na ko rek léegi Sénégal jaarale ko ci machine bi, nda xam na ni Sénégal du Kenya. Bu ñu duggee am benn programme planning familial, fas yéene dugg ci kër gi di vacciner nit ñi, nit ñi bañ, mu bëgg ko jaarale nag léegi ci fan, ci usine bi, jël ses contraceptifs jàmb ko ci biir ndox mi, jox ko askan wi ngeen di ko naan, ñu rendre leen ngeen stérile, bëggatuñu ngeen jur, dañoo ragal ñoom ci seen bopp ñoo taxaw wax ko. Waxuma ko de, d' après leur calcul Afrique 1,2 milliard la, te d' ici 2040 ragal nañu Afrique yokku yokkaay boo xamante ni si day dem ba créer benn monde nee nañ ci àdduna bi, explosion démographique day am ba tax nañu indi ñaawtee fii yëpp. Lan moo tax jëluñu ko yóbbu ko ceeneen dëkk yi, bii ci dëkku cheer monde yi pays dirigeant yi ñàkk fay na, ñàkk fulla ko Macky Sall rek la ñuy jël di ko indi, di ko jox sa programme, mu koy jël di jël cabinet nit ñi, douche yi, fos yi, ndoxu sebet yi, ndoxu laabut yi, di ko jël di ko transformer, di ko jox ñuy di ko naan. Scientifiquement dëgg la mën na ne, mais ndox mi est ce que man yi set na ci baatin? Dina set ci saayir, mais est ce que set na ci baatin? Dina nekk benn liquide bu weex, mais est ce que en réalité dina nekk liñ naan eau? Ku ci tànkoon jox ci Macky Sall dina ko naan, ku ci tànkoon jox ko Moustapha Niass mi jàllale projet de loi ci assemblée bi dina ko naan, ku ci tànkoon jox ko Marème Faye Sall dina ko naan. Nga dem ci banlieue bi gas fa ay douce, defee ne ñun dañuy toog di nelaw, xamuñu li xew. Compolo bi ngeen nekk ak Bill Gates xamuñu ko, compolo bi ngeen nekk ak ses illuminati, ses francs-maçons, nouvel plan ordre mondial bi la jox nga mettre ko en vigueur biir Sénégal Macky Sall.
nga defé né xamuñu ko lobby occultier la fa tek jox la ben feuille de route dila jaarlo fiñu bëgg nga jël réew mi taylé ko jël perte des valeurs indi ko ci réew mi defé ndaj yu tok tek suñu gemmi nopi duñu nopi dinañ wax di gën genn Sénégal ay bandi ngeen yeen.